salaamaaleykum sama gars yi mbaa jàmm ngeen fanaanoo barikalla joma mubarak waay dialogue ba jàll na ca jam ñaajo président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye dal ne dialogue bi amul benn agenda bu ñu làq ci suuf amul dara lu ñuy nëbb waa réew mi te Sénégal dinañ fi def suñ kéemtalaay kattan ba opposition bu fi mënti nekk nga mën a wax ak sa bopp def li la war te dara du la ci fekk terewut opposition ba keroog bañ ko waree wax dëgg lañu xalaat yépp wax nañ ko te demuñu ci ak demi mesure Anta Babacar Ngom dal ne ñàkkuk jigéen ci démocratie Sénégal dafa tax mu mel ne lu ko laagoloo Amadou Ba dal ne moom du daw du del du gannaaw ña fa jël kàddu daal bari nañ te fasanti ko ku ci nekk la nekkoon ca yow nga wax na nga ko bëggee waaw terewut contre dialogue amoon na de ñoom Bougane Gueye Dany yàq Keteme Diomaye ak Sonko ci ñàkk rafetlu seeni doxalin Pape Malick Ndour dal ne Diomaye ak Sonko lebagum nañ lu war a tolloog 196 milliards bi ñu fiy dikkeek léegi te 118 milliards yëpp ñu ngi ko leb benn waay ju nekk ca Côte d'Ivoire moom mu ngi défier Ousmane Sonko moom Pape Malick Ndour walaay ndeysaan Barthélemy Dias ne salaamaaleykum waa réew mi day samp ndëndëm ndax daa taxawal mouvement bu ees boo xam ne mu ngi tudd Sénégal bi ñu bokk moom Barthélemy Dias daa bëgg a dagaani baatu askan wi ngir mën a toog ci gàngu naay gi ndax daa bëgg a delloo sénégalais yi seen baat ak politiciens yi dige seeni dige di naax saay ak nan furaas dallu xëddeen wallaay Amadou Hott dañ ko gagné mu lu ñaaw suñu diplomatie de Samuel Sarr wàcc nañ ko Sénégal ren ñaari tabaski yi am aljuma ak samedi ci yàlla kañ lay jeex Adama Fall chroniqueur ba la benn waay juum yónnee ko 70 000 ci wéyam Adama retiré xaalis ba waaja woo ko ne ko Adama da nga retiré xaalis bi te moomoo ko mu ne ko dama nekk émission su ma paree dinaa la ko delloowaat waaja nee na di ko woo lu yàgg ab diir téléphone ba fay mu dem ci yoon ñu jàpp Adama teg ko fi bërëb ndax dañu koy jiñ luwal waaw Sénégal daal biñ xayma 386 partis politiques ñoo fi nekk 14 képp ñoo ci nekk en règle wala lu tax parti politique yi bare nii